asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla ak fegu ak doylu allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku leen sawara donte ci saraxe lu néew la ba toll ne xaru tàndarma ku amul xaru tàndarma wu mu saraxe kon na ko def ci wax ab baat bu teey xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqu naara walaw bi shiqqati tamra faman lam yajid shiqqata tamratin fa bi kalimatin tayyiba rawahu Buxaari yi. ci julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn gee 20h47 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so 19h32 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin